la dafa ma metti l'affaire bi. waaw gën a nice quoi. gën ko metti quoi mooy dëgg waaw gën a metti bi yéegi rek ma yéeg. xanaa ma sama genre la moom nga soxla kii Lac de Guiers so you can look nice, you know. ku lay teg shot comme ça qualité bi dem ci kaw. ok. kan mooy Mo pour ñi la xamul. waaw moom xam rek avant tout taalibe Sëñ Touba la avant tout père de famille la ah boobu mooy ñëkk mais moom ñi ma xam ñëpp xam nañu que ci business laa yëngu ci mbirum showbiz surtout tamit ci mbirum technologie bi nga xamante ne moom laa jàng te moom laay def en temps plein comme liggéey. mën nga ñu décortiquer un tout petit peu le business que tu fais. un tout petit par exemple liggéey bi may def maanaam ci wàllum technologie damay defar ay application damay tamit defar ay logiciel yoo xamante ne que business yi ñoo may je veux dire maanaam ñoo may jël pour ma defar leen ay logiciel ak ay application. kon maanaam business bi ngay def compagnie yi ñoo lay jël. exactement compagnie yi may jël yaa. est-ce que en même temps da ngay def business comme jaay ak jënd dugal ak génne comme baana. waaw mais li ma la wax ni par exemple business la li ma la wax ni defar application pour yeneen compagnie loolu noonu ci business la bokk business la. kon mën nañu xam turu application yi nga jot a teg ci marché bi. yi ma teg ci marché bi Kitmachi la am naa application bitcoin yi ma defar surtout instant bi nag bu ma nekk di defar pour Nakodal TV boobu tamit beneen application la incha allah pare na ba pare sax ba dañ nekk di ko tester rek. léegi Kitmax boobu ngay wax lan moo tax mu jóg. waaw Kitma lu tax mu ñëw dañuy gis ni que africain tout le temps dañuy nekk ci internet bi di xam nga di wootante c'est-à-dire maanaam appel yi pour mu gën a yomb ñu def ko appel gratuit de sorte que dafay nekk vidéo ak audio gars yi mën a wax ak seen famille ak seen xarit. Nakodal TV aussi nee nga application bu bees la ndax Afrique moo ko tax a jóg wala Amérique. waaw Nakodal TV moom day féete surtout sénégalais yu nekk de l'extérieur yi ak tamit sénégalais yu nekk Sénégal tu vois si lu muy gën a féetee nag maanaam ci jeunes yi maanaam ci wàllu ndaw parce que soo gisee bu baax soo xoolee bu baax maanaam dëkk avancement dëkk il faut que ndaw yi tamit avancer ak loolu donc télé bi si lu muy gën a yëngu mooy si jeunes yi. fii ci New York pour ñu la xamul dañ lay gis ngay dem di ñëw rek di dem di ñëw rek lan moo waral voyage bu bëri bi. voyage yu bëri lu ko waral c'est très simple parce que dama am benn bureau New York am benn bureau Las Vegas ak beneen bureau Los Angeles moo tax des fois su ma amee ay clients yu mag wala ay clients yu important damay bëgg ñoom ñu gis ma en personne moo gën ma koy defee par exemple par vidéo wala par téléphone moo tax ma des fois may déplacé wu dem gisante ak sama client en personne toog déglu client bi pour que tamit mu mën a gën a liggéeyal client bi ba pare defaral client bi lu mu bëgg mu am satisfaction. ndax moo day yëngu ci wàllu production musique ndax gis naa la ak benn boy rappeur nga koy jàppale nu mu fa demee noonu. waaw nu mu fa demee dama gis ne que muy sénégalais muy artiste bu am talent artiste bu mën a dem ci kanam mu nekk sénégalais ma nekk sénégalais nekk taalibe Sëñ Tuubaa nag tu vois ñu ànd rek liggéey. la ca kanam lañ bëgg a xam lan mooy projet liggéey. projet liggéey moom lu ci kanam moom c'est très simple artiste moom lu mu nar a def rek mooy way lu neex wala rap lu neex def ay vidéo rafet mu génne ko pour ay fansam loolu mooy liggéey bi pour moom. ndax moo am na projet Sénégal dem Sénégal investir ay compagnie ndax jeunes yi mën ci liggéey. waaw projet futur Sénégal bëri na du nekk genre benn projet kese mais maanaam daal ci gàttal daal. nañ fa def incha allah loo xamante ne que dina tax jeunes yi am liggéey tu vois ba pare Sénégal yi gis ci seen bopp tamit en même temps. moo kañ lay dellu Sénégal. pardon. moo kañ lay teg projet pour dellu Sénégal. la teg projet pour dellu Sénégal waaw su ko yàlla nangoo rek xam nga États-Unis yow yaa ma gën a xam nu mu mel da ngay prévoir voyager dem Sénégal mois bi business yu bëri nga reporter. mais yàlla su ko dogalee rek incha allah dañuy wàcc Sénégal. moo gis nañ ko aussi mu am lien ak artistes yi sëriñ si lan moo def lien boobu xaalis la wala. dafa neex nga am je veux dire sëriñ boo xamante ne que yéen a bokk génération maanaam waxtaan bi day neex
tu vois dafa tamit baax si jeunes yi ñu am sëriñ boo xamante ne que suñu waxee ak moom dinañ ñu dégg pas que sëriñu mag yi suñu waxee ak ñoom duñu dégg mais dafa baax ñu am sëriñ boo xamante ne que ñoo bokk génération maanaam dégg-dégg bi day yomb te tamit mën nañu ànd tamit liggéey tu vois. ndax moo am na jabar ak i doom. bien sûr am naa soxna am naa tamit ay tuut tànk. kon moom mën nañu wax ne kilifa la daal ndax foo ko gis day ñoddi kilifteef gi. soo xasee ba am jabar moom jaratul ngay ñoddi parce que moom nga ba pare. dafa am lu làqu ci ginnaaw loo xamante ne nii maanaam kumpa la da ngay romb rek nit ñi di wax lu ko waral kan mooy moo waxal wax ji bul ragal lan moo tax a jóg moo lan mooy objectif bi. waaw xam nga coow moom bëri na foo dem am na coow mais ñun liggéey la ñu gëm. maanaam dafa am lu ñuy laam-laamee ci suuf ñii nañ moo day def crédit card ñii ne moo day fraude xaalis bu bari bi alal ju bari ji te nee nga application la ngay defar fan la xaalis bi jógee. waaw day fraude comme ni nga ko waxee xam nga yooyu yëpp maanaam je veux dire ay wax yu yàqu la mais comme je te dis rek ñun moom liggéey lañ gëm def liggéey bu set teg ko si yoon teg ko tamit ci loi dëkk yi tu vois ñun loolu la ñu gëm quoi franchement mais su ma xam nga ni tamit soo nekkee ci liggéey mënoo tout le temps tamit di nekk di déglu ñiy yàq wala ngay déglu ñiy wax à côté loolu day tardaloo da ngay am sa but mais mi ngi mel ne comme nga nekk ci tunnel yow da ngay def tout rek ba génn ci tunnel bi ba pare def li nga bëgg def. kon daal moom liggéey la xam jaamu yàlla yam ci yëfu boppam. waaw mais noonu la mën a nekkee sax xam nga fii loi yi moom soo deful lu dul yoon moom yoon day teg sa kaw rek te fu mu toll nii maanaam ñu ngi liggéey daal ñu ngi liggéey. mës nga am ak problème ak justice fii ci dëkk bi. ndax mën na lan ndax moom mës na am problème ak justice fii ci dëkk bi. waaw mës naa am ak justice fii problème bu baax bi may ñëkk ñëw ci dëkk bi xam nga ay xale la ñu woon 17 ans 16 ans tu vois. xam nga rek mbirum ndaw rek tu vois mbirum ndaw rek sob am problème ak justice mais nekkul loo xamante ne comme justice comme maanaam dama jaay ay kilo drogue wala non seulement justice rek comme xale rek xeex fii xuloo fii police ñëw genre yooyu. waaw moo bi nga nekkee Amérique ba léegi ndax am nga histoire boo xamante ne ni marqué na la ba doo ko mës a fàtte. histoire yu bëri na mais. pour moom wax la benn histoire loo xamante ni que marqué na ma fii ci États-Unis ci dëkk bi mooy soo yàggee fii ci dëkk bi pas yàgg sax mais soo ñëwee def jàngat ci dëkk bi da ngay dem ba xam exactement ñun africains lu ñu tardel lu bëri mooy su lu ñu tardel mooy comme ni nga ko waxee sànq la ma laaj question. nga ne ma ni que Mohamed gars yi ñu ngi wax ci yow fii da ngay fraude da ngay kii xam nga soo amee benn but bien déterminé soo nekkee di soo xasee ba commencé déglu ñu lay commencé déglu wax yooyu noonu ay waxu découragement yooyu noonu looloo nay tardel lu bëri soo gisee tubaab yi macha allah ñu ngi fii États-Unis seen dëkk dañuy liggéey tu vois amuñu temps nekk ci ay détails dañuy liggéey am but dóor mu daan. tu vois affaire boobu noonu marqué na ma mais tamit jàngal na ma ci lu tax ñun en tant que africain ñu am tardement bu rëy parce que tamit soo nekkee ci dëkk tamit bien vrai que dëkk tubaab bi tamit am nañu ay défaut mais soo duggee ci dëkk da ngay tànn lu baax ñoom lu ñuy def maanaam je veux dire maanaam da ngay seppi ñoom lu baax la ñuy def lu bon nga teg ko de côté. waaw tey jii su fekkee dafa am jeune bu fi ñëw bees ngir liggéey si dimbale ay waajuram lan nga koy xelal. mbirum tumuraanke dafa doy waar tu vois ku nekk ak sa wërsëg c'est pas parce que yow ñëw nga États-Unis wala dem nga France wala dem nga Italie mbir yi marché wul yow sa côté du marché ci côté keneen parce que États-Unis fii tëddee boo xamante ni que man mën naa fi nekk fii 10 ans 15 ans du ma réaliser dara. yow nga ñëw barki dem réaliser donc su ma gisee jeune buy ñëw fii nii li ma koy conseillé mooy gëm boppam
liggéey te bu mu am complexe ci tubaab yi. tubaab nit la comme yow day xalaat ngay xalaat muy jàngi ngay jàngi muy liggéey ngay liggéey ñu africains yu bari dañuy ñëw fii nii am complexe ci tubaab ak tamit entourage bi soo ñëwee ci dëkk par exemple nga ñëw New York gis Sénégalais yëpp di dawal taxi ñi di dawal taxi ñi di jaar ci tali bi te Sénégal ñu ngi fay tabax ay étage am ay ñaari jabar yow sa xel da ngay foog ne ni que kon xaalis bi ci jaar ci tali bi la nekk wala ci taxi alors que demeewul noonu jeunes yi dañoo war a nangu explorer. lan mooy le mot sëriñ boo ko doon décortiquer lan mooy sëriñ. sëriñ bu ma ko doon décortiquer. dañoo war a nangu xool yeneen yoon pour mën a am koom-koom pas seulement taxi bi wala jaar ci tali bi tu vois war na mën a am yeneen yoon pour jeunes yi mën a liggéey am xaalis ba pare investir seen réew donc jeune bu ñëw fii li ma koy conseil mooy na gëm boppam 2 na liggéey et puis 3 tamit bu mu nekk ci benn dimension kese mu xool yeneen yoon pour mën a am koom-koom investir ko su dëkkam tamit teral ay waajuram parce que tamit kuy tumuranke loolu nga bëgg